asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum. ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu leen di nuyu leen ñaanal jàmm, di ñaanal wér, di ñaanal tawféex, di ñaanal teraanga, di ñaan yàlla mu dolli wér ak jàmm si réew mi, dolli fi naataange. di leen fàttali rek li ma leen daan wax mooy lu mu lëndëm leer si topp incha allah. lu guddi gi yàgg ba dina set, waaye nag guddi dafa am heure, am waxtu, am dayoo, foog ñu si bàyyi xel. réew mi di incha allahu rabbi dana soppi ko, am nañ si yaakaar, waaye nag dafa laaj dal, dafa laaj muñ, dafa laaj doyloo ñi ñu jiital, dafa laaj taxawaay. ndar xëyul sotti de, ndar dañ koo tabax, xëyul sotti. te it nee naa leen ñi ñu jiital day xam nañ fañ jëm baax a baax, xam nañ bu baax a baax fañ jëm, da di yàkkamtiwuñu. te it yàkkam dafay indi erreur, fen di ñoom de, ndax nii ngeen bëggee ñu defe ko mbir yi buñ ko si defee ëllëg réccu lay indi, te ñoom bëggu ñëw juum, dañ bëgg jiital seen xel si lu ñu def. ngeen bàyyi si xel di xamal nag ñenn ñin leen wax fayatul, wax fayatul de, waaw wax moom fayatul, si lu jëm moom jëfay fay. ku daan fay koo wax nag foog nga xët-xëti, waaye dal rek, ndax ñii day ñii santage de. kon nag nañu am taxawaay rek, te ku ne la nga na si, te bàyyi leen xel. di leen fàttali ni Macky Sall 22 000 décrets signé na ko, 22 000 décrets ci fale. waa kon ñii signé guñ 1000 décrets li boo leen xoolee conseil des ministres fi jaar dëgg-dëgg wala falagul. kon ku war a am cër rek, ku ñu war a jiital, ku ñu war a jox ndooma tànk da nga ko jot. waaye nañ leen bàyyi xel rek que ni foog ñu teel leen, foog ñu teewlu leen, déglu leen, bañ a bañ seen loxo. loolu laa doon fàttali leen, wax ni nag nañu am taxawaay te góorgóorlu, ndax day réew mi fii ñu ko fekk, day fii ñu ko fekk yëkkati ko yombul. am réew mu ñu fekk si suuf sol, maanaam wàqi ba sa suuf fekk fa réew mi, war koo jubbantiwaat yëkkati ko, ku ne si ñaari fan lañ koy def, mënut a yombe noonu. jàpp naa ne day ñu ngi liggéey sax, ndax li ñu jot def bi ñëwee léegi war nañ bàyyi xel ni dara la de. ndax ku fekk ay baykat ak ñetti atu bor nga fay leen, fexe ba courant bi coupé wul, ndox mi manqué wul, tey ñu nga nee di gas autour de l'eau, commencé nañ ko. dëkk yu bari fi ne ñu ngi commencé samp ay forage. gis ngeen barki dem Kër Momar Sarr. kon ñu jàpp ne lii ñu tàmbalee ko su néew la bu ñu ko continuer, te nag ba léegi gisu ko ku weer de te faykul salaire am. ñi daan fayku nag ba léegi ñu ngi fayeku, ñi daan fayku nag te teg ko si lu jub ñu ngi fay seen salaire ba léegi. kon nañu leen ñaanal rek, te xam ne lii ñu jot a def day dal na xel. kon yàlla na yàlla dolli wér, dolli dal, dolli jàmm. di nag fàttali rek
mais man sama position du changé sama waxu démb ba léegi mooy sama waxu tey ginnaaw bu ñu wéeroo si yàlla doyloo ko dañuy gëm nit ñu fi yàlla teg xam ne ñoom la fi teg jërëjëf